xool bien avant campagne bi di démarrer njëkk na amal loo xam ne kon mooy ab adresse en tout cas à la nation wante nag gën caa en tout cas ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs politiques ndax nag dañoo nemmeeku muy ci Sénégal wala ci feneen à chaque fois rek ay élection day am ay tension li nga xam ne moom mooy période pré-électorale bi ak it li nga xam ne mooy campagne électorale bi même ba ci jour vote ba yenn saa yi dañuy gis ne day faral en tout cas ay tension di am ak yooyu loolu nag taxoon ba déjà kon jëloon na les devants def li nga xam ne kon moom mooy ab déclaration xamle nag ne kon ca campagne lañ jëm wante mbir mi warul nekk maanaam rapport de force mais rapport d' argument maanaam ku nekk da nga war a indi sa argument ku nekk da nga war a xam en tout cas lii ngay offrir joxe sa offre Sénégal yi gis ko Sénégalais yi bu vote ba jotee ñu jugé mais nekkul mbirum coow bi mu weesoo gis nga kon dafa tukki demoon ay visite officielle yoo xam ne yu am solo la dem Arabie Saoudite jóge fa dem fi nga xam ne moom mooy Turquie muy ñaari tukki yoo xam ne am na solo lool ndax nag jot na fa signé li nga xam ne kon ay accord la jëm ci wàllum koom ak wàllum sécurité en tout cas diggante réew yooyu ak réewum Sénégal léegi loolu ca ginnaaw bi mu fa xewee muy première violence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko gannaaw caravane kii di Abbas Fall bañ ko attaqué ca Mermoz ak nag lam jot a wax ay militangam ne leen nañu jël ay armes ñoom it ngir daal waaj feyook li ni mel la ca topp gis nañ li nga xam ne mooy siège taxawu taal bañ ko taal ñu ne deetawaay lii di caravane fas yéene ñu attaque ko ca Koungheul ay nit gaañu si muy daal ay image yoo xam ne image yu ñaaw la ñu koy gis ci li nga xam ne ñu tasaaroo ay oto yu jaxatee muy image yoo xam ne image yu ñaaw la ndax yaakaar naa campagne électorale war na nekk loo xam ne dañ koy def am na mu nekk lu serein mu nekk loo xam ne comme ni ko njiit réew mi waxee da ngay indi sa offre politique indi say argument sénégalais yi déglu la loolu lañ soxla mais soxla ay xeex ay xaañante fii ay kii loolu wax dëgg yàlla moom soxla nga ci campagne te it pas sax ci valeur Sénégal waaw après loolu da ngay gis ne image bi ngay jox Sénégal à l'extérieur loolu dañ ko war di bàyyi xel te man comme li may wax rek maanaam Sénégal nekkul këru papa yi kenn nekkul këru yaayu kenn Sénégalu sénégalais la mbedd bi mbeddum buur la kon maanaam ku ne c'est pour les Sénégalais de bon temps c'est pour les Sénégalais ku ne war na mën a jaar sa caravane mais jaar fu la neex ku nekk tey war na mën a jël sa caravane jaar fu la neex tey Ousmane Sonko war na dem Fatick fi nga xam ne mooy fieefu kii di Macky Sall tey maanaam takko wala sàmm sa kàddu war nañ jaabante biir Ziguinchor mbir mi noonu la war a mel quoi warul am sens interdit un Sénégalais warul am sens interdit biir Sénégal biir territoire Sénégal non loolu warul mën a nekk loolu yëpp bi mu fi xewee nag gis nga jiitu réew mi ci ginnaawam la xewee mu xewee si ginnaawam bi mu ñibbisee nag li mu njëkk a def kon gis nga ko en tout cas borom kër bu nekk sa kër bu fa mbir xewee dañuy xaar sa kàddu kon bi mu ñibbisee bokk na ci li mu njëkk a def mooy amal ab déclaration en tout cas xamal carrément ne loolu nekkul loo xam ne moom la ñuy xaar ki nga xam ne mooy acteur politique yi mais maanaam ku ne indi sa offre ku ne indi ay argument sénégalais yi nag demal seen bopp bu mbir ma jotee ñu jugel kon li nga xam ne moom mooy seen bopp xam ne nag ne képp kuy responsable enquête dañ ko bi xam ne ba wax ne yoon dina ci def liggéeyam képp koo xam ne tey rek sa loxo laale nga ci mbir moomu la kon jàppal ne yoon mu ngi def enquête te buñu ca yeggee dinañ situer les responsabilités c'est important te xam naa du ñàkk ba dinañu en tout cas teg ay punition ay daan yoo xam ne képp kuñ ko def rek daal dina dissuader ñeneen waaw dina tax ñeneen ñoo xam ne peut-être jógoon nañ pour xëjëmal campagne jàmbur wala pour def lu ñaaw dinañ leen en tout cas dinañ leen def daan bi nga xam ne moom moo war da ngay xool rek en parlant de violence boobu benn scène bu mujj biñu gis démb yaakaar naa ci dëkk bu ñuy wax Maabo ki nga xam ne moom mooy maire ba Aliou Cissé yaakaar naa lay wuyoo mais moment bi muy def discours am nga gis la xeer jóge fële rek dal ci bët bi muy image bu ñaaw a ñaaw a ñaaw image bu ñaaw boo xam ne rafetul ñu teg ni ci humanisme rek bëggul loolu quoi pour man humanisme rek bu kiiwul loolu quoi tey loolu bëtam mënoon na see yàqu bët ndax fii la toll di wax rek xeer jóge fee tëb dal ci bët bi nga gis mbir mi yem fa yenn yi humanisme sax lay wax quoi parce que yenn yi kenn mënu ko comprendre quoi parce que yenn ak coxorte lay nirool yenn yi moom dépassé na peut-être ay damay défendre cause bi rek wala lii mais ak coxorte man sax laa koy gisee parce que sénégalais warul mën a def noonu nga xam ne moom mooy nit rek warul def noonu morom nitam rawatina sénégalais di jël en tout cas yenn musiba yi yenn gaañe di ko def ci li nga xam ne moom mooy morom sénégalais njiit réew mi sax wax na ko nee na moom yaakaarul ne loolu ab nit dina ko ndamoo est-ce que sénégalais dina taxaw di ndamoo ne gaañ naa sama morom sénégalais wala kii naa sénégalais kon daal bokkul ci nite nekk na loo xam ne war nañ ko jël teg ko fële c'est important continuer li nga xam ne moom mooy campagne bi si jàmm te incha allah bu ñu yeggee ki nga xam ne mooy jël ndam yàlla may ko ndam Sénégal continuer c'est important comme ni nga ko waxee ko mën loo fen nekk nite moom moo ko gën parce que